bete bande annonce épisode 24 salaamaaleykum Dieynaba Tall nee na day soodee Idy waa Badara moom naka la mën a réere ci kër gi diggante Papa Seck ak Sacha ku ne xam na ne wér na waaye lim ci tegal moo xaw a doy waar lii moo nekk loo xam ne bëgg nañ ko waxtaanee ak yéen ci analyse ci yaatal balaa loolu maa ngi lay demandé nga abonné ci chaîne bu nekkee abonné ko nga bës cloche notification bi loolu dina waral bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot maa ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi may ñu kër ci commentaire yi aca let's go. gannaaw bi meer daaru damee ci sëriñ bi xawal ko ne ko Papa Seck pour Sacha digganteem ak Sacha mën a nekk maanaam ñoom ñaar pour ñu tëdd pour Sacha wér loolu day fekk Papa Seck am beneen soxna gannaaw bi Papa Seck takkee ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye ba Dieynaba mi nga xam ne moom moo defoon téere bi ci bopp lal Sacha bi Dieynaba moo ñëw ci kër gi wax Sacha ne ko man maa defoon téere bi sa bopp lal bi te sa yaayam ma ko joxoon gannaaw bi nga xamee ne Sacha dem na ak ki yaayam attaqué ko wax ko li mu koy wax loolu yëpp gannaaw bi mu amee kii di Sacha nag tombé na moom mu wér gannaaw bi mu wéree nag kàddu yi mu ci tegtal moom moo jaaxal ñëpp te loolu nag man du ma bett benn yoon ndax ku ne xam na ne kii di Oumy Mbaye moom jabaru faj mer la maanaam pone secours rek la ci ki nga xam ne moom moo nekk Papa Seck ba looloo waral Sacha ne ko gannaaw léegi wér naa te feebar moom moo taxoon nga takk kii di Oumy Mbaye léegi comme wér naa Oumy Mbaye da nga koy fase loolu nag dina nekk loo xam ne problème bu rëy lay demaat diggante Sacha ak ki nga xam ne moom moo nekk Papa Seck ba looloo waral Papa Seck ndax dina fase ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye waaw wala déedéet mais loolu gëwuma ko benn yoon mais en tout cas daal Sacha moom taxaw na position bi nga xam ne moom fa la yàgg taxawee ndax moom waxoon na ne kii di Papa Seck mën na takk keneen kurut Oumy Mbaye Papa Seck nag bu takkoon keneen kurut Oumy Mbaye man jàpp naa ne sëy bi mën na continuer waaye Oumy Mbaye mi mu takk loolu mooy problème bi fa la problème bi nekk ndax Oumy Mbaye ak Sacha ku ne xam na ne safara ak caas la ñoom ñaar duñ bokk taal ñoom ñaar duñu laalee loolu waral Sacha wax Papa Seck na ko da ngay fase ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye mais loolu dina yéeme de Oumy Mbaye tamit lii moom rek moom moo ci war a gaañu ndax kii di Oumy Mbaye terewoon na ko ne ko sëy bi fexeel ba bu ci dugg parce que boo ci duggee jabaru faj mer ngay doon kii di Oumy Mbaye nag jamono boobu déggutoon gisutoon waaye instant bii nii nag nga xam ne Sacha wér na bu bëggee Papa Seck fase kii di Oumy Mbaye bu boobaa dina doy waar torop ci côté ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye damay ragal sax di perforé bu boobaa digganteem ak daaru moom it dina yëngatuwaat mais loolu moom ñaanuñ ko yàlla te aussi foog mën a tamit Papa Seck dina fase ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye mais bu ñu waxantee dëgg rek Papa Seck moom nopput kenn kur Sacha rek la nopp tey bu demee ba nga xam ne moom mii Sacha wér na mën a nekk ak Papa Seck bu boobaa Oumy Mbaye ragal naa mu fari neew de ki noro am problème bu sérieux kay mooy Amina mii xale bi nga xam ne yow mënoo toog mënoo raam mënoo dox ba pare nga réer ci kër gi loolu naka la mën a nekkee kii di Amina gis nañ muy wër doomam bii di Badara di ko laajte ci kër gi fu ne mais li ñuy jaaxal ci affaire bi mooy dañ gis maam bu jigéen toog ak nga xam ne moom moo nekk daam di waxtaan ak moom ba yëgat 100 000 francs jox ko ne ko yow yaa mën a régler sama problème bi nga xam ne am naa ko pour yow nga taxaw ma mais mbaaru maire bi moom dafa fay daam pour daam jël ki nga xam ne moo nekk Badara mu làq ko mais loolu tamit jàpp ma ne daam sañ na ko parce que kii di daam moom fooguma benn yoon moom dina dugg ci loolu ndax daam moom bokkut ci ay yëfam donte la bëgg na xaalis trop waaye nag lii moom gëw ma ne daam dina def loolu damay ragal kay maire bi xaalis bi nga xam ne jox na ko daam loolu mu nekk beneen mission waaye en tout cas lu mën a xew Badara dafa réer Badara moom naka la mën a réere ci kër gi est-ce que Amadou tamit doxewut gannaaw ñëw ci kër gi jël ki nga xam ne moom moo nekk Badara te gaa yi yëguñ ko wala mu nekk ak moom ci biir kër gi ci feneen foo xam ne kii di Amina eggagul foofu noonu lu mën a xew de Badara moom bu nekkee dafa réer non Amina am nga sérieux problème parce que Amadou moom fi mu teg Badara tegut fa kenn kon Badara moom béba nga trouver solution pour Badara feeñ gars yi li doy na waar de man de dama mujjee sax soge ak Amina mii nu mu sonne ci Badara mii Badara nooro réer ni tamit lii tamit dina yéeme de lii est-ce que nekkut ay gént sax ki doon dox jàmm ci diggante Alkali Sall ak Idy ak diggante maam bu góor di Père Ndiaga ak Idy moom de mujj naa dugg ci guuta mujj naa dugg ci problème bi ba saf ci sàpp gars yi balaa ñu continuer ma yëgal leen nouvelle bi nga xam ne indi naa ko pour yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg di suivre sport rawat na ngeen nekk fan su Barça nag wala fan su Sénégal waaw maanaam nga fan ngay supporter équipe nationale bu Sénégal wala ngay supporter équipe bii di Barça en tout cas indi naa leen chaîne boo nga xam ne loolu rek lay dox muy chaîne bi ngeen di gis lien bi mu ngi ci suuf description bi chaîne bi nag mu ngi tudd Sport Score 221 noonu la chaîne bi tudd beneen chaîne bi mu ngi nii beneen chaîne bi pour yeneen analyse la ak yeneen série ñoom ñoo fay daw chaîne bi mooy mu ngi tudd 3S Plus kon mën ngeen dem ngeen rejoindre ñi ci chaîne yooyu ngeen abonné foofu noonu ci ñaari chaîne yëpp gars yi yéen ñi nga xam ne da ngeen suivre sport dem leen ngeen abonné ci chaîne sport bi bëgg ngeen am analyse série xaalisoo ak yeneen série dem leen ci chaîne bii ngeen abonné foofu noonu ndax chaîne bi may wax ak yow nii chaîne bi wax naa leen bété rek moom lañ fiy def analyse ak doomu baay
kon yeneen série yi bu ngeen bëgg am analyse yi dem leen ci 3S Plus bi ngeen abonné foofu. En tout cas ku abonné wut ci chaîne yi di nga noro rata lu rëy yéen ñi nga xam ne tamit bëgg ngeen publicité man ngeen di contacter ci numéro yi nga xam ne da ngeen ko fekk ci chaîne bi. moom mii di Makhoudia Tall gannaaw bi mu seetee Idy waxtaan ak moom ne ko dama bëgg nga dem nga baalu ak kii di Mame Goor balaa mu lay porte plainte loolu yëpp lu tax mu def ko ngir bañ coow bi egg foo xam ne waru fa egg ngir bëgg coow bi fay waaye kii di Idy ak rewandeem ak xamadeem daal di ko tontu boo xam ne neexut ci xol ñu koy tontu nit koo xam ne mu ngi dox tànk jàmm moom mii di Idy ne Mame Goor amul barke ba moom mii di Idy mu raamal ko wala mu sukkal ko wala mu koy baalu ak ci dóor bi nga xam ne dóor na ko Juma Caam moom mii di Idy ba léegi regretté wut lim def nee na bu tey doon tey Juma Caam def lim defaatoon da koy mbéjaat comme ni mu ko mbéjaatee woon kii di Dieynaba Tall nag gis nañ mu ñëw dugg ci diggante Idy ak ki ngi def papam bii di Makhoudia Tall daal di def intervention kii di Idy nag daal di wax Dieynaba Tall di ko jima attaqué ne ko dama lay def li ma def Juma Caam Dieynaba Tall nag daal di ko xamal carrément ne ko nag man du ma Juma Caam boo ma dóoree du ma la yóbbu police du ma jooy dama lay soode li la tax ma ne Dieynaba Tall mbaaru day soode ki nga xam ne moom moo nekk Idy kon Idy nga yoon bànni nga ko seexal de li ñuy wax kulunaa dëgg moom nga ko seexal ndax kii di Dieynaba Tall moom fas kéenul maye dara parce que moom lu ne ci moom nekku ci Juma Caam te lu ne ci Juma Caam tamit nekku ci moom gan dont la ñoo bokk te ay jigéen lañ waaye kii di Dieynaba Tall moom fulla la yor ba nga xam ne da koo desal ba ci maye voilà fulla ak fayda gi mu yor daal man yéem na ma ba tax na Dieynaba Tall li mu wax Idy nii Idy bu ko mbéjee moom dina ko def wala mu def lu ko raw parce que moom Dieynaba Tall ku ne xam na ne gaawul dugg ci problème de mais bu ci duggee moom da ciy dem ba jeex kon Idy daal gannaaw bi nga xam ne Makhoudia Tall ñëw na ba ci yow waxtaan ak yow waroon nga mën a dem ba ci Mame Goor nga baalu ko ak affaire bi daal di am foofu mais cas bi nag gis nañ ne cas bi dina nor critique dina gën a grave parce que kii di Makhoudia Tall dina taxaw pousser alkaali pour mu plainte Idy te dina dem ci Mame Goor pour mu plainte ki nga xam ne moom moo nekk Idy te boobaa double plainte lay doon te boobaa kat Idy damay ragal kat moom problème bu rëy daal di la gën a si li ngay bañ tey suba nga nangu ko comme suba ñëwagul nag da ngay fexe nga nangu ko tey rek sinon bu ngeen àggee ay affaire police moom dina demee nee na lii moo nekk analyse li nga xam ne andi woon nañ ko pour partager ko ak yéen ñi ngi lay demande nga abonné ci chaîne bi bu nekk abonné ko aimé vidéo bi ba pare may ñu ay kër ci commentaire yi ku képp koo xam ne kontaan nga ci réaction Dieynaba Tall bii du ma saytaane de waaw du ma saytaane Dieynaba Tall ni mu réaction ci kaw Idy na ko boo ma dóoree dama lay soode ku ci kontaan may ko ay kër ci commentaire yi maa wax lii ba keneen wax leneen jaa ngeen jëf sama gaay yi